Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matérielu sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy chaise anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. sànq seetaan nga Lac de Guiers ak Ada Fass noo ko jàngatee. waaw non bi ma ñëwee nii laa koy doog a seetaan fekk après ñu woo maa ngi doog a egsi léegi laa ñëw maa ngi doog a egsi nii. dafa mel na Ada Fass ërtal na grand bi de. waaye Ada Fass loolu la ci am nag yéen Ada Fass loolu la ci am. yaakaar nga ko. wax ji nii rek la ci am wax ji nii rek ak cëmb nii rek waaye xam nga ne bis bu arbitre soufflé ñu génn seen diggante ñoom ñaar fu mu taxaw Lac de Guiers dina ko fekk. na taxaw dëggal boppam rek. di ngeen gis Lac de Guiers bés tax. en tout cas man liir daal ak xam moom lu ma jaaxal Ada Fass daal xam naa ñeme na Lac de Guiers trop. waaw ñeme na musibaam. nee na dafa mel dañ koo dee nag. non dañ ko dee. voilà dañ ko dee ba bisimilah ba boobu. Ada Fass ci lu leer la toog. waaw ci lu leer la toog ay alhamdulilah yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ba boobu. yow soo gisee Lac de Guiers man Lac de Guiers mi ma gis yow Ada Fass nañu waxante dëgg Ada Fass day kii nii rek day simb nii rek di ñàngal nii rek booy bi di dala xel supporteram rek waaye moo la gën a xam ne am na combat. xel supporteram yi lay dalal nii rek. mais liiru. waaw. am nga yaakaar bu loxo arbitre bi wàccee yow Lac de Guiers dagg jéng ngay wuti Ada Fass. waaw c'est normal. waaw combat bi du nekkul combat boo xam dañ fay nekk daan da ngay lewatoo booy bi di mu bàyyi booy bi di lewatoo di wër di dem taxaw fee non. Lac de Guiers day wàcc dox wuti booy bi fu booy bi taxaw mu fekk ko fa jàpp ko maa la wax lii. liiru xanaa temps yi monument bi daa manqué peinture. waaw kii kan la yow kii dox kii du Bakary. Bakary la. waaw Bakary. ci loolu rek. Bakary maa ngi lay laaj ci léegi nii fi ma nekk. yaa ngi bëgg taal de lu doy waar. léegi laa fi ñëw maa ngi doog a ñëw nii. léegi foo nekk yaa ngi Montréal wala. maa ngi fii Montréal la ñoo ngi Montréal. Abdoulaye xam nga Abdoulaye. Abdoulaye ban. Abdoulaye mu sell mi. Taalibe Baye ñëpp. Taalibe Baye. laay waaw. waaw maa ngi fi ci moom laa nekk. maa ngi doog a ñëw léegi laa ñëw nii. nice laay na ko waar. kon su man la naka lépp jàmm. laay na ko waar yaa ngi am tawfeex. waaw cool kay ñu ngi sant bu baax. waaye am nga gan góor yegg. yow lan mooy am nga gan góor lu yàq la yow tamit Bakary lan mooy gan góor lu yàq la. yow am nga gan bu tërëbul yow am nga. gan boo xamante ne naa la xamal ñaar rek la laaj caméra surveillance yeeg yëpp monté ko. waaw ni nga mel la yaakaar ni loolu la ñëpp mel. en tout cas Canada nga ñëw de. damay dox ñu ma monté ay caméra ba nga naan caméra surveillance yëpp monté. waaw xamal ñaar rek Canada daal nga ñëw Canada dafa bëri ay kër sekk booy bu ma fonto waaye nga am ay Canada nga ñëw caméra surveillance lan mooy caméra surveillance pour lan. man sama père nga man sama goro nga. waaw ba làmb ji passé rek bu làmb ji passé dama bëgg a ñëw ñu waxtaan. luñ la ñuy waxtaanee man ak yow lan la ñuy waxtaan lan laa nekkee sa goro.
ah waaw fa lamb ji passé rek yow. waaw rek may wax lan la ñuy goroloo ba noppi rek wax lan lan goroloo. non fa lamb ji passé kay moom mooy loolu moom garaawul moom. ah lan la yow moom garaawul yow moom mooy loolu moom garaawul yow moom dañ lay sampal di la liyal mais moom sax gaynde gu màgget gi moom bu heure toj zara bi jotee moom dañ koy toj. ah xam nga barki démb. leer laa lay wax ne. waaw baax na. liiru gis nga Canada boo ko tëj. da nga maytu nag seddaay bi nii booy génn léegi sa yax yi day yàq. booy yow Seck maa la gën a dëgër. Seck maa la gën a dëgër. yow liiru jaan du combat yow liiru mu la gën a dëgër Seck. bilaahi bind bi sa bokkul. nga ne. Seck. waaw. wóor na yàlla billaahi wallaahi maa la gën a ñeme seddaay maa la gën a dëgër. waaw baax na garaaw. maa la gën a dëgër maa la gën a ñeme sedd. man xoolal maa ngi nii xoolal fii mi ngi sedd. te set laa sol. ma xamal la loolu. ñun da ku yaakaar ne dañoo màgg nax nga sa bopp. yow liiru néeg yi nga nekk tàng rek yow. safaase neex rek mais liiru déggoo li ma la barki Serigne Touba Mbacke yaa ngi noonu toog boo génnee léegi nii si mbedd bi laa la wax nii nga def yaramu neen ci mbedd bi noonu rek ak sa caméra bi ni nga ko téye nii nga taxaw foofu noonu benn 30 minutes léegi mu envoyé la benn $500. waaw lu may dox di def ay yaramu neen ci mbedd bi. seddaay bi xalaat toogoo sax kon xam nga ne fi nga toog a tàng rek sa yax yii nii boo génnee léegi bala ngay léegi mu def yow da nga amul loolu yow da nga amul loolu. tegal léegi mu génn Serigne kay Bamba Mbacke mënoo ko. billaahi mënoo ko. boo ma tegalee xaaj boobu kay léegi ma génn wan la. yow de billaahi soo ko defee ñu def la ci c'est de Canada wu. c'est 30 minutes nga waree. loolu mënoo ko bàyyi ko rek Bakary waxal ak moom est-ce que mën na loolu Bakary 30 minutes ak seddaay bi am ci yow. fii daal boo bëggee dégg. sedd na genn ak peeru sedd goo xam. moom est-ce que mën na loolu laa la wax. en tout cas ndax Seck fi mu nekk la Seck mi ngi États-Unis xam nga Canada bokk na ci dëkk yu gën a. waaw man bi ma fi ñëwee man li ma woon ci ay neige bi amoon yi fan yi passé man damaa waaru man. mais yow fii des na nag. tey nga dee ba loolu du ma ci fekk ay tey nga dee du ma ci fekk man de. samedi dimanche. tey nga dee samedi dimanche bi kay sama waa ji day tàng jër. day sedd man damay ñibbi léegi incha allah rabi dama ñëwoon rek. boo ñibbiwul moom xam naa ne moom léegi bala ñàkk la moom. mais Canada moom sedd bi moom xam nga li ma la wax moom. États-Unis boobu laa jëm si sooba yàlla. màgget moom États-Unis fan nga jëm si États-Unis. loo ciy laaj lu seyoon. États-Unis bi moo xam naa ne côté bi ma nekkee moom boo fi ñëwee ba ma jàpp la moom. fa ma nekk at fa ngeen nekk boobu fa ma nekk at fa nga nekk sama. yow lii say boy yi foofu ñëpp a ngi waaw kii yow bàyyi ko foofu ma yow xam nga man xam nga ne man aw ma lu may tiit aw ma lu may ragal man faalewu ma la. napp nii rek du def dara. faalewu ma la yow moom yow liiru jar yow ay jàpp la yow. xale jaam gën. dund ko mi. Caat lu muy woon. Caat may naa la loolu Caat garawul Caat bul way jàmm gën balaa ñu lay mere. koy mere non kenn du ko mere Caat. liiru li sport la Caat international la Caat amul fenn dégguma rek Caat doomu kon léegi yow loo koy laajee lu muy way. waaw non damaa dégg muy wax naa xale yi jàmm gën rek waaye loolu daal man daa comprendre naa kon amul problème ndax Caat ñëpp lay woyal Caat xatu ñëpp la Caat soo demee dem jàmm gën amul fan waaye dama xale yi jàmm gën dañoo booloo de bokk ndey ak baay de. waaye Géejawaay tam dañoo booloo bokk ndey ak baay Caat doomu Géejawaay la. Géejawaay de bi ñuy dem IPSOP si lañ leen boole. waaw jërëjëf loolu nga yaakaar. yaay booy xale jaam gën. waaw. dund ko. ay Caat waay. tey na jàmm gën a. waaw Ibulaay. waaw liiru jàmm gën a neex a way liiru jàmm. jàmm gën neex a woy jàmm gën barki démb bala daal jàmm gën neex a woy. non man kay da ngay. Caat ba muy woy jàmm gën daal. non man Caat man Caat da ngay baaree la jàmm gën bi moo may rey. waaye Ibulaay saytaane Ibulaay saytaane la Ibulaay saytaane la. Ibulaay dama liiru jaan bàyyi ma woy tuuti rek ngir yàlla. waaw woyal. Caat jàmm gën bu mu yàgg. mais grand liiru bàyyi mu woy. Caat xaaral. xale jaam gën. Caat ci Caat Faye dugg na le grand champion ci Caat Faye. waaw ku ñu bëreel daan koy daan. waaw loolu leer na liiru jaan. Caat fexeel ba woy nag waa Géejawaay.
yaay borom jàmm. kii la Moustapha Gueye de. Tidiane Faye. kii li yëkkat loxo bi laax di bàkku ni loxo bi. doomu yaayu. Yàlla. Abdou Seck baax. Moustapha Gueye de. Tidiane Faye la waa yow. ah Tidiane Faye. Thiat Tidiane Faye dugg na. liiru doomu yaayu magi Maguette Seck. ndeysaan nii la ko doon waxee de. magi Balla Gaye yaay magi Sita Gore. malo wolo mooy borom jama lay la Sita Balla Gaye kuy daan. Balla Gaye. Balla Gaye. yow da ngaa màgget yow yéen ñaar waaye yow Lirou Diane kii doon judo mbër yi. moom la. waaye kii fu mu nekk yow. Bakary ah. daa ngi ñëw góor a baal ma. non te ki ma gis léegi ki doon judo mbër yi ñuy daanu. moom la Tidiane Faye. Tidiane Faye la mu ngi nii. mais grand maa ngi lay ziar grand Lirou maa ngi lay ziar. Tidiane maa ngi lay ziar maa ngi lay delloo ziar. Tidiane ma laa bëgg man Thiat Seck yow rek laa bëgg ci àdduna. barke sëñ Bamba maa raw. ndeysaan. Abdou Seck bëre bu jotee ñooy bëre. waaw. Balla Gaye ba mu demee INSET ba tey mosoo gis tànkam. vidéo yi nga gis noonu vidéo yu njëkkee la. contre Modou Lo la. yu yàgg vidéo yu yàgg. da ngeen di wax seen xalaat rek. di jëm a juñ nit ñi pour yéen xam ngeen lépp xamoo leen dara. non dañoo bëgg a xam rek. gisoo leen dara. ci li mbër mi nekk. incha allah. mbër bi kenn mënu koo jot. ñi ngeen yónni pour ñu jege mbër bi. loolu yëpp Balla Gaye xam na ko. Lirou Diane xam na ko. Fils de Balla bu nekkoon fii nii xam na ko. ñun seen stratégie yëpp lañ xam. képp ku takk ci Siteu laa la wax dañu la tere écarté ñun xam nañ lépp. làmb ji mënoon nañ ci baaxle. billaahi mënoon nañ ci baaxle. ci kàttanu yàlla ñu ni duma daan leen. te fexeel nag live boo dugg yaa ngi wër ci live yi di wax rek. fexeel ba live yoo dugg nii yëpp le 20 incha allah fexeel ba taal sa portable duggaat ci live yi. bii du yooyu de. est-ce que dina ko bii nag dalal la. maa ngi jaaree ñëpp yan ñu ngi def sa waay. yow booy man doo wax ak supporter nawetaan booy. tëkkat asiko ko booy supporter nawetaan nga yow. Seck. góor waxala moom nee na ma dëkkat ci asiko laa quoi. Seck nga laa xam Seck. Seck boobe. yaa ngi may déglu. Seck yaa ngi may déglu. Seck gis nga kii. Seck gis nga kii. waaw gis nga kii. waaw président 54 ASC yi nekk Guédiawaye moom mooy seen président ma xamal la loolu tey. góor a mbaxal dégg nga. góor bàyyi bu daal. kon ma wax ni. ay Lirou. waaw. Lirou man balaa ñu ñëw si Seck ak boobe. waaw. sama liir bu ndaw. ñu bëri ah Thiat Seck waaye sama rakk ji waaye ndeysaan. aya ma ni kii waaw liir. sama liir bu ndaw ñu bëri. barke Rasulullah. mi ngi xew ma ka way. bilaay dëgg la. xew bu ma xew yaa koy way. Lirou Diane. ndeysaan. aya ma ni kii. ndeysaan. Lirou Diane ñu bëri. ndeysaan. mooy Balla Gaye de. yaa Sadio seen yaay. yaa Sadio seen yaay magi Sa Thiès magi Balla Gaye de. yaay magi Sa Thiès. ndeysaan. lambal leen boole ñooy mayante xaalis Lirou Diane. ndeysaan. Lirou Diane siri buri bàcci li baay Muhammad. loolu foor na. ndeysaan sama rakk. mani ke sama liir bu ndaw ñu bëri. ndeysaan. Thiat lii neex na. Mariama Njaay Salaan Njaay. dëdën. Mariama Njaay Salaan Njaay dëdën. mani ke liir. ndeysaan. liir bu ndaw. Thiat tubaarkàlla macha allah. Thiat tubaarkàlla macha allah laf Thiat. mais Lirou. Thiat maa ngi lay ziar. grand frère Thiat maa ngi lay bëggee bu baax a baax di la ziar barki dem rek maa ngi lay laajte maa ngi dem fële dina la laaj jëri ngóone barki dem la maa la dëgg la kay. waaye yaa ngi ci jàmm rek. waaw maa ngi jàmm baax grand frère. maa lay bëggee baax maa lay bëggee baax a baax a baax. amal jàmm maa ngi déglu amal jàmm. jaajëf waaw.